ma laal quelque rek. cofal leen rek. waaw am na ko tudd Omar Sow kooku dama ko fàtte woon sànq. moom gu wax sa xalaat la bokk bu Kolda. 77 560 20 ak li ci topp comme ni ma ko waxee. non yow dóoral liste bi rek. Boubacar Diarra 500000 la laal moom tam wax sa xalaat la. Yacine Sakho mooy ci activiste républicain yi. la ilaha illallah jigéen. 500000 jigéen boobu ci woon. Rachel Colley 500000 Ndeye Ndiolé. Ndeye Fatou Ndiolé. 500000 Oumy Touré 500000 Ibrahima Mbodj 500000 Alassane Niang 500000 El Hadj Anne 500000 Birane Ndiaye 500000 Ndeye Camara 500000. Awa Cissé 500000 Awa Khoule 500000 Sengane Faye 500000. Biige Ndiaye 500000 Soxna Kane 500000 ñooñu benn liste la. Fatou Sakho. non mais jigéen ñi dañ ci bëri. waaw jigéen a dàq gën a ñaaw la 77 338 ak la ci topp mooy numéro moom tam 500000 Salif Mbaye 500000 Khady Kandé 500000 Oumou Ndaaj 500000 Nene li sant bi lan la nii Bodian Nene Bodian 500000 Magu Diop 500000 Mamadou Medo waxoon naa leen ko sànq. ci groupe wax sa xalaat. 500000 francs moom groupe wax sa xalaat. Adama Dieng 500000. Soyou Gueye 500000. Xaas Mbaye 500000. Soda Dieng 500000 groupe wax sa xalaat 77 318 11 sa mbokk yi dinañ xam ne ci topp. Serigne Mbacke Diaw ñu koy wax Boy Diaw moom tam 500000. Gora Baye Fall 500000. Amath Ndiaye ñu koy woowee Mbay Laay 500000 moom ñaari numéro téléphone sax la am daf leen wax ne dugal leen moo ko ci 600 bi 77 651 01 bi wala ngeen dugal moo ko ci 78 253 74 ak li si topp. Cheikh Diop 500000 Mamor Dia 500000 Alioune Wilane 500000 Anna Mendy 500000 Yankhoba Diouf 500000 El Hadj Ba 500000 pour ñu fàttali leen ne lii par weer lañ leen ko doon fay. yeneen ni ay décharge la kii benn homme d'affaires la. waaw mooy waa ji ma la woon mbiram sànq. su weddee rek ma génne la ko moom. décharge bi mu ngi nii République du Sénégal. un peuple un but une foi cabinet du président de la République l'aide de camp. Dakar le 24 octobre 2022 décharge baa ngi 10 millions de francs CFA. du mai aide de camp bi signé moom mu signé. bii. Mamadou Baro moom 5 millions ci loxo aide de camp bi moom le 27 08 2022 lañ ko jox. waaw bii moom dama lay bàyyi nga lii ko mais boo ko waxee rek xam waaw décharge ñaata millions. 10 millions. waaw ndaw si. waaw ñëpp xam nañ ko fan yii lañ ko fal. yéen a ko fal yaay booy boobu yéen a ko fal. moom doomam sax carte d'identité doomam a ngi nii. mais nan la tudd. doom jaa ngi nii du fu gis ñu nga ko doom fal ji fan lañ ko fal. ak yéen a luñ ko fal suñu paree naa la wax fu ñu ko falee. moom xam na boppam bu weddee rek man damay génnee feuille ba am dagee lépp jox ko procureur. mais xam nga yow waa UCG. waaw yow fa nga bokk aussi. waaw fa laa bokk de. ah waaw ndaw si kon dañ ko war a. uy ma ah mooy loolu ah. New York la nekk moom moo fa nekkoon di ci jamono bii yaa ngi fàttali moom $20,000 lañ ko jox. xam nga kan la $20,000 lañ ko yóbbul. keneen ki activiste la soo bëggee ma continuer kii moom kii nag. moom Medo mi doon jox 500000. fan yi dafa envoyé message kenn kuñ naan Njaay ne ko mi ngi koy seet di ko sant di ko gërëm ne ko nag c'est urgent billaahi wallaahi taalaahi dama am facture d'eau boo xam ne toll na ci 20 000 francs. may dem ma tuuti rek sama numéro téléphone mooy 77 554 76 ak stop ne ko dafa am facture courant. c'est-à-dire. ak saa kat bu mag. deuxième lot bi. doo bàyyi ma def ko par pàcc rek. nit ñi waaw bëgguñu def ko ay pàcc bàyyi ma def ko détail. d'accord léegi dina ñëwaat ci bàyyi beneen naa pàcc bi la dama incha jëm allah mag. ñu jeexalee ko ak mafia bi ñu démantelé. et dicter encore une fois le tempo pour wax ne en réalité man maay tànn lan la ñu war a waxtaane la preuve depuis que mu def sa sortie ba fi ñu toog nii tey léegi mu mat une semaine pratiquement wala 5 jours am na d'autres actualités yu fi am ci justice ci yeneen ak yeneen mais bu may xoolee même dans la presse ces actualités là dañu wàcc li ñuy gën a waxtaan li koy gën a traité mooy Ousmane Sonko ak li mu wax ba li ci Bassirou Diomaye Faye tontu et ça je crois que lu jar a bàyyi xel la moo tax Ousmane Sonko dafa mel ne dafay jël toujours li ñuy tuddee une longueur d'avance
c'est-à-dire que tey man maa ngi toog fii di analyser li mu wax keroog mais moom na la leer na mi ngi ci leneen et que dans les prochains jours di nga dégg mu waxaat leneen parfois même j'ai l'impression ça fait vraiment c'est une impression que Ousmane Sonko choisit parfois des mots qui choquent pour que nit ñi déglu ko par force ouais. Parfois j'ai l'impression que ni lui-même il choisit benn genre façon de parler qui est propre à lui et que xam na ne bu ko waxee nit ñenn ñi danañ ko saaga ñeneen ñi danañ ca nekk di werante pendant des jours et loolu parfois da nga naan est-ce que Ousmane Sonko c'est pas quelqu'un qui durant sa jeunesse ou je ne sais quoi regardait tout le temps Ablaye Wade man je suis un passionné de Ablaye Wade bi may nekk reporter nekk journal Le Populaire dama daan def ay textes décryptage yu bëree bëri sur Abdoulaye Wade sa communication Idrissa Seck sa communication mais damay gis ay similitudes yu bëri dans la façon de faire de Wade ak Ousmane Sonko Ousmane Sonko par exemple c'est quelqu'un wax ne te loolu Wade da ko doon def su dee wax dara yoonam nekkul ci kuy kontaan ak kuy mer xam na ne bu ko waxee ça va choquer certains mais je m'excuse de le dire comme ça il s'en fout d'accord da ngay xool ci Ousmane Sonko moo la gën a xam ne il y a des choses yoo xam ne su ko waxee dana choqué ñu bari ñeen danañ ci werante ñeen danañ yëkkati sax wax ju naqarte ko ci moom mais tu as l'impression que ni moom yoonam nekku ci maa ngi ciy discuter démb rek parce que démb dama demoon résidence ambassadeur u France ma daja fa ak benn homme politique que je connais très bien on discutait beaucoup on faisait de l'analyse politique mooy wax un peu moom ni mu gisee Ousmane Sonko c'est-à-dire c'est quelqu'un boo xam ne comme li ma la wax il peut dire des choses mais yaa ngi fàttaliku campagne électorale oui. Législative mais fii la taxaw ci risque ne comme ministre de l'intérieur ministre de la justice président de la République wax naa leen ba tey mënuñu koo faj léegi man je vais protéger mes militants bañ naan mais lan la mën a waxee loolu mais il a dit xam na ne les gens font mais c'est sa façon de faire la chose peut-être quelque part il se dit moom warul changer et puis il n'a pas changé et quelque part également je pense que lu ñu war di étudier la bu ñuy analyser ses propos maintenant salaam gars yi maa leen di ziar bu baax a baax yéen a ngi am jàmm boo leen seetaanee vidéo pare abonné leen di liker di partager vidéo bi sama gars yi daa am loo xam ne opposition bi daf ko réeree mbir quoi xamuñu sax kan mooy Ousmane Sonko xamuñu Ousmane dañoo nekk ak moom mais xamuñu ko quoi gis ngeen Ousmane Sonko li nga xam ne loolu lay def loolu la war a def quoi Ousmane Sonko bu àdduna du tukki lu nangu kenn koo xam ne nar nga laal Bassirou Diomaye Faye laal ko moom nag mën na wax ci Bassirou Diomaye Faye mën na laal Bassirou Diomaye Faye mën na ko critiquer mais du nangu keneen di critiquer Bassirou Diomaye Faye est-ce que xam ngeen lan moo tax loolu noonu li Ousmane Sonko di dégg biñ ñëwee ci pouvoir ba léegi li mu fi dégg bëri na de genre wax bu ñaaw boo xalaat rek ñoom wax nañ ko avant ñoom ñuy ñëw ci pouvoir bi sax lan nga doon dégg bi Sonko waxee ne Bassirou Diomaye Faye mooy sama candidat lan nga doon dégg gars yi naan Bassirou Diomaye Faye motul président yorul jëmm président ay waxam mooy loolu naan kii déggul wolof sax di nekk suñu président lu nekk dégg ngeen ko ci ay wax ju ñaaw am sax ñu naan rus nañ ñoom gis seen président di dem di toog ak ki nga xam ne mooy Poutine gàcce Sénégalais yi la quoi gis Bassirou Diomaye Faye dem toog ak Macron gis Bassirou Diomaye Faye dem di toog ak Joe Biden sama gars yi ñoom ñoo doon wax loolu quoi du xas Bassirou Diomaye Faye di ko xasaan di ko xas naas léegi ñi nga xam ne ñoo doon xas Bassirou Diomaye Faye démb tey jii nii bu ñëwee ne Bassirou Diomaye Faye moo gën a baax Bassirou Diomaye Faye mooy ku yaru ki Bassirou Diomaye Faye mooy ku rafet ki pourtant Ousmane Sonko moo joxoñ Bassirou Diomaye Faye moo ñu ko won ñoom ñuy critiquer ñun ñu kontaan si lool ñu dem votel Bassirou Diomaye Faye pourtant ñoo ñu doon xas Bassirou Diomaye Faye tey ñoo nekk di ko tagg naan dafa baax quoi ndax jaamu la bëgg jaamu lay woote dafa rafet dafa kii dafa jekk ci président affaire yooyu noonu lan moo tax sama gars yi da ngeen di xalaat rek lan moo waral loolu quoi bëgg a séparer Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko jaral na leen lu ne jaral na leen lu nekk pourtant ñoom ñaar ñoo doon dajandoo coono yi ak waa Pastef ñoom ñaar ñoom lañ tëjandoo ñoo dundandoo prison ñoo génnandoo Bassirou Diomaye Faye tuddee na Sonko doom tuddee yaayam doom ngeen xam ne affaire du tey quoi Bassirou Diomaye Faye nee na moo Ousmane Sonko politique sax boolewu leen quoi léegi ñu xuus ci loolu noonu yépp ba dem ba agsi fii nii toog ci pouvoir bi kulu naay jóg
même am na ñoo xam ne ñoo ngi biir Pastef jóg naan Bassirou Diomaye Faye dafa bëgg a wor Ousmane Sonko ñii naan Sonko dafa iñaanee Bassirou Diomaye Faye président bi nga xam ne doon na ko tey ngay dégg genre wax yooyu noonu te ñoom ñaar bi ñuy ànd kenn si ñun fekkeewul ñoom bu ñuy waxante bu ñuy tuddante ay doom kenn ci ñun fekkeewul nag tu man yaakaar naa ne ci àdduna Sonko ak Diomaye duñ mos a am problème nag mënul ñàkk mais problème bi may wax mooy ñoom ñaar ñu xaajaloo quoi ku ne dem loolu du mos a am ci àdduna loolu du mos a am man loolu laa jàpp quoi man loolu laa gëm c'est que yéen Sonko di leen di tegal pièce chaque jour saa yu leen tegalee pièce bi rek yéen da leen di jàpp ndax xam na fi mu leen di jaar bu baax a baax xam na li ngeen di ngun-ngune ci suuf xam na li ngeen bëgg mu am moo tax saw dara xewee rek débat bi xaw a demee ci boor boobu noonu Sonko day génn orienté waat débat bi ci ñoom Pastef semaine yi passé yëpp looy dégg biñ jógee jàpp Badara Gadiaga ay Badara guddi Badara bëccëg Badara Gadiaga guddi Badara Gadiaga bëccëg Sonko xam ne loolu enragé wul waa Pastef nan la def dafa génn wax suy dóor xam na fu muy dóor bu baax a baax buy wax xam na fu muy dut baaraam xam na fuy metti mu dut fa baaraamam loo dégg opposition beeg bu ñu nekk ci pouvoir bi ñëpp a génn journaliste yeeg ñëpp a génn ñëppay wax ci Sonko ak Diomaye ñii kontaan lool naan Sonko ak Bassirou Diomaye Faye am nañ problème ñii mer trop naan Sonko ak Bassirou Diomaye Faye waruñu am problème Bassirou dafa bëgg a wër Sonko ñii naan Sonko dafa iñaanee Bassirou Diomaye Faye pourtant jàmm rek moo am seen diggante Sonko bi mu génnee di waxeewul en tant que premier ministre moom da doon def politique bu baax a baax am ñi mu waxal am ñi mu tontu wax ak opposition bi wax ak ay partisans wax ak président de la république ñëpp di dégg Sonko li ma neex ci moom du ngun-ngunee dara amul lenn loo xam ne daf koy ngun-ngunee ci suuf lu mu bëgg a wax day génn wax ko ci kaw ñëpp di dégg mu naqarilee nag mu neexlee nag yoonam neeku si na wax li nga xam ne loolu la bëgg a wax ñun loolu lañ gëmee Sonko loolu moo tax mu ñu wóolu Sonko bu toog si ginnaawam da xam nañ ne amul lenn loo xam ne moo ngi koy laaxal pour war la wax dëgg nii di ko raaraayal xalaatu ko ci digg bi lay jaar wax la dëgg bu la waree wax dëgg loolu nag am position bi kontaan trop naan Sonko ak Diomaye dañoo am problème loolu mooy débat bi quoi instant bi nii loolu mooy débat bi Sonko ak Diomaye Sonko li mu wax waru ko woon a wax Sonko nii Sonko nii mooy débat bi quoi te xoolal fan yi ci kanam del xool débat bi bu naree dem ba tourné waat ci beneen côté bi dégluwaatal Sonko bu baax a baax comprendre leen de lii politique la sama gars yi noonu la fa demee bëgg naa leen bu baax a baax sama gars yi abonné leen di liker di partage vidéo bi xaar leen ma nag ci beneen vidéo sama gars yi jaajëf